waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس mbokki bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak fukk ak juróom benn numéro 216 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci histoire yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak yonent yàlla Xadir alayhi salaatu wassalaam tàmbali woon nag ci yan bind lañ ci mën a tiire ci histoire bi doxoon seen diggante ñun bu dee ne dañoo bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ne xam ngeen ne mbir mi ni muy doxee mooy dañuy jël ab histoire boo xam ne yàlla ñu ko nettali daal di ci jàngate nag lan moo tax borom bi tabaraka wa taala nettali ñu histoire boobu ba kii wut ngërëmal yàlla mën a xam yan mbir moom mooy gërëmloo yàlla lool mu mën caa topp waaye mu mën cee xamee yan mbir la yàlla bañ ba yooyu day xañe ngërëmal yàlla mu mën koo sori ba tey ci liñ mën a jàngate ci histoire boobu nga xam ne doxoon na diggante yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Xadir mooy dafa am loo xam ne boo mënee seetlu da nga koy seetlu ci histoire bi dox seen diggante mooy ci commencement ba ca fin ba yonent yàlla Xadir lan la doon def lan moo ko taxoon di jóg di def ñetti mbir la def ba ca njëkk mooy fekk ak gaal goo xam ne ñu ñàkk ñoo ko moom muy am lum ca yàq bam demee bañ war a xam lan la ci jublu woon moo di ne gaal gi la doon sowe ndax ay ñu ñàkk ñoo ko moom te bu ko deful loolu bu ci yàqul dara am na buur bu nekk ci kanam buñ ci àggee dana nangu gaal gi te boobaa kon loolu dana dagg wërsëgu ñi nga xam ne ci gaal gi lañ doon wute wërsëg ko defee loolu ak tumranke dana leen ci dikkal mu di leen sowe ba loolaa tax mu nangoo taxaw am lu mu yàq ci gaal gi ngir gaal gi mën a sowewu nga ñëw ci deuxième histoire bi moo di ne dafa fekk ab xale muy fo mu daal di koy jël rek rey ko biñ demee ba xam lan moo tax mu def loolu moo di ne ay waajuram la doon sowe ndax kat xale bi yàlla dafa ko xamal ni moom bu màggee
ab yéefar lay doon boo xam ne buy tooñ lay doon te buy nar a sonal ay waajuram lay doon te ay waajuram nekk ñu baax yàlla xamal ko lii nar a xew ci xale bi digal ko it mu jële ko fi bu ko defee mën a fanqal waajuram tooñ gu metti ak jafe-jafe yu rëy yoo xam ne xale bi nar na leen koo indil bu fekkee ne dafa mage waaye même xale bi ci boppam sax rey giñ ko rey ak sowee ko am na ci parce que bu màggoon ba def bàkkaar yooyu la mu ko nar a jural ci mbugal lu rëy rëy la léegi nag faatoo na ci ngoneem ndax dana dugg àjjana wala dugg àjjana kooku allahu aalam waaye faatoo na ci ngoneem mooy kon defagul bàkkaar bokkugul ci ñiy def bàkkaar faatoo na te fekk defagul bàkkaar loolu bu fekkoon ne dund na ba def bàkkaar yooya nekk ci kéefur gu bon kooku musiba mooy am ñetteel ba ci yi mu def mooy fekk na miir buy bëgg a daanu mu joyante ko biñ demee ba xam lam ci jublu moo di ne ay jirim la doon sowe ay jirim yoo xam ne seeni waajur dañoo baax ba pare ñu daal leen di defal ab denc ci ron miir bi nar a daanu te bu daanoo nit ñi dañ gis alal jooju ñu leen ci denc te kon danañ ko jël jirim yi buñ màggee duñ am luñ dunde te alal la joo xam ne ju waloore la mu bëgg a sowe jirim yooyu ba tax mu joyante miir bi li nga ciy dégge kon ci ñetti histoire yépp mooy li ko taxoon di jóg di dox mooy lan mooy sowe nit loolu kon loo ciy jànge moo di ne bokk na ci yoon yi gën a gaaw pour borom bi tabaraka wa taala bëgg jaam bi mooy muy doon koo xam ne daa bokk ci ay melokaanam mooy di sowe nit ñi sowe rek lépp luy sowe maanaam jàppale nit ki fexe ba génnee ko ci ay jafe-jafe wala fexe ba fanqal ko lor wala fekkoon koo xam ne ko aajo ndimbal la nga dimbali ko loolu lépp moom bokk na ci yàlla gën a bëgg te li lay wan loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne ma dox ànd ak sama mbokk ci aajoom ba fajal ko moo ma gënal ma sax ci sama jàkka ji weer mooy di fi li'tikaaf mooy sax ci jàkka ji di jaamu yàlla weeru lëm nee na mu ànd ak mbokkum jullitam ba fajal ko rek loola moo ko gënal loola li muy tegtale mooy kon mbir moomu ndekete woote yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala bay boo nga xar ci sa tànk tuba foo fekk koo mën a jàppale wala koo mën a dimbali wala koo mën a sowe koo mën a xettali bu ko yeexe moo xam ci sa alal la moo xam ci sa kàddu la moo xam ci sa daraja la lu man di doon rek bul ci xeeb dara maanaam loo mën a dimbali nit rek bu ko xeeb ndax kat xamoo fan la ca yàlla yi gërëme tey loola yàlla du ca xeeb dara maanaam koo dimbali sax donte ab yaram bi muy dàqew fasam moo wadd ci suuf nga jël yar bi delloo ko sax loolu noonu rek tuyaa baa ngi ci kon bul ci xeeb dara yow nag bul nekk koo xam ne da nga koy xaar ci nit ñi maanaam yow na ngay doon kuy sowee na ngay doon kuy dimbali nit ñi waaye yow bul toog di xaar nit ñi di la sowee ak di la dimbali ndax loolu lim lay jural mooy ak yaafuus da lay dimbali li ñu tuddee da lay jural al ittikaaliya mooy nga wéer sa bopp ci nit ñi te loolu moo gën a gaaw a indi ak yambare ak yaafuus nit ki daa war di dox moom pour di dimbali nit ñi bu dee liggéey ba bul toog di xaar nit ñi di liggéey di la dimbali waaye yow liggéeyal ba am dara di dimbali nit ñi lépp loo xam ne maanaam lu nit di defal nit la yow fexeel ba nga xam ne yow yaa koy defal nit ñi moom la yonent bi naan al yadul ulya xayrun min al yadi sufla mooy loxo bi dimbalee moo gën loxo bi ñuy dimbali kon da ngay jéem a góorgóorlu fexe ba yow sa bopp yaay dimbalee nit ñi waaye dimbali nit ñi ak jàppale leen fajal leen seeni aajo moom na doon loo xam ne da nga ciy ràññiku ndax kat nga am ci ngërëmal borom bi dafa doon lu gaaw xoolal bu dee ne seen ndaw soo xam ne da daan jaay boppam dem fa muy jaayee dem bay dox mu jàgg mu mar daal di gis ab teen mu wàcc daal di ci root bi mu naanee ba pare mu gis ab xaj boo xam ne xaj bi mi ngi mar bay mar bàq bi ndax mar mu ne kii kat li ma daloon moo ko dal mooy mar daal di dem
tànk ndox daal di koy defal xaj bi daal di naan yàlla daal di ko cay jéggal ca loolee. kon loolu moo lay wan ne mbir mi lu rëy la fa yàlla moo di ne dimbali nit du nit kese sax waaye dimbali rek jaam yàlla yi loolu dafa rëy ci yàlla bu dee ne yàlla moo jéggal ka nga xam ne danaan jaay boppam ci jenn jëf dong joo xam ne ab xaj la ko defal de ab xaj waaye jëf ji rëy fa yàlla ba yàlla jéggal ko ci kon loolu day wane ne mbir mu rëy rëy la. kon sowe nit fekk nit ku nekk ci xat-xat fekk nit koo xam ne dafa toll ci ay jafe-jafe nga fexe ba dindi ko ca jafe-jafe ya fekk nit koo xam ne dafa soxla ndimbal nga daal di ko cay dimbali kooku bokk na ci jëf yi gën a rëy. toujours nag dañuy wax ne ñu bari dañuy jàppale dimbali nit mooy nga dimbali ko rek ci sa alal mu aajowoo woon lool nga jox ko loolu ci dimbali la ndax ñëpp xam nañ ne alal moom ci ji jamono bokk na ci yi gën a gaaw ci faj aajo yi nit moom. aajo yu ci bare bari tey la ko jafeel wala la tax mu nekk fa te mënut a faju alal moom ca lay doon ko bëgg a faju te mënut a faju la ci gën a bari alal bokk na ci la ko téye ne buñ ko dimbali woon ci alal ba alal ja mate ko rek boo demee am na réew yoo xam ne bu fa demee dana faju. ndiki noonu yu bare bari ci jafe yi jafe-jafe yi xew moom léegi yi ci ëpp doole alal la koy waral ñàkk alal wala mu bañ a mat waaye dimbali nag baatub dimbali moom lu yaatu la baatub xeetali lu yaatu la moo gën a rëy alal kese. man nga koo def ci sa daraja koo xam ne daa bëgg a àgg ci dara te mënu caa àgg te loola bu ca àggee mu doon lu koy jariñ lool di jariñ xeet wi nga daal di ko cay waxal mu àgg ca loolu ci dimbali ko la bokk ci xeetali ko la bokk. niki noonu koo xam ne dañ koo naroon a tooñ bëgg koo tëj wala yu mel noonu nga wax ca ba tooñ googee mën a teggi ko kooku ci dimbali ko la bokk ci xeetali ko ci tooñ ci la bokk. ndiki noonu bokk na ci xeeti dimbali yi te am ca solo lool mooy dimbali nit ñi ci xam-xam dimbali nit ñi bañ xam yoonu yàlla xàmmee yoonu yàlla ak yoonu seytaane xàmmee li yàlla bëgg ak li yàlla bañ xàmmee nu ñuy def ba am gërëmal yàlla ak nu ñuy def ba moytu merum borom bi tabaraka wa taala xàmmee pexe yi seytaane yi rabbu di ko tegal jaam bi ngir mu bañ a aw ci yoonu yàlla xàmmee lan mooy wéetal yàlla ak lan mooy bokkaale xàmmee lan mooy sunna mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak lan mooy safaan ba muy bidaa xàmmee lan mooy topp yàlla ak mooy yàlla loolu ma ne ci moo gën a rëy sax ci lu ñuy dimbalee nit. looloo tax borom bi tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo dàq dimbalee képp kuy dimbalee dàq sowe képp kuy sowe yëbalu fi ay yonent yoo xam ne dañ fiy ñëw di séddale xaalis loolu gisaguñ ko. léegi la am na yonent yu amoon alal waaye yonent boo xam ne danaan yàlla daf maa jox alal ju bari joo xam ne ñëw leen jël ci maanaam muy ñëw rek di séddale nit ñi di am gisuñ ko fi. ndiki noonu yonent yi ñëw yépp benn mission moo leen indi mooy lan mooy xettali nit ñi ci wàllu xam-xam mooy fexe ba teg leen ci yoon wi nga xam ne buñ ci tegee dañuy nekk ci yoonu yàlla mucc ci yoonu seytaane. kon googu xeetu dimbalee ak googu xeetu xettalee mooy xettali gi gën a rëy ci xettali gi moo ci ëpp doole waaye moom la ca yàlla gën a bëgg it. moo tax yow ma koy taxawee fas yéene fexe ba nit ñi di xettaliku ba mucc ci yoonu seytaane mucc ci bokkaale mucc ci bidaa mucc ci ay mooy yàlla daal di tege ci yoon wi yàlla bëgg topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp sunnaam yar ci seen bopp am ngërëmal yàlla kooku yow yaa xettali nit ñi dëgg la lay wan ne googu xettali mooy gi ëpp solo moo di ne kooku da nga koo xettali ci àllaaxiraam da nga koo xettali ci mbugalu borom bi tabaraka wa taala ndax kat bu nit ki toppee ak réer topp yi yàlla bañ lam koy jural mooy mu dugg bàmmeelam fekk fa ay mbugal yoo xam ne yu tara la ay sawara yuy lakkee yu kenn xamul te yu mën a yàgg la mbugal moo xam ne mën nga cee am 20 junni at jëm kaw kenn xamul kañ lañ lay jeex ak ndaka lay mettee mbugal moo xam ne kenn du ko nekk di ko wayafal day gën a metti rek di dem nga ñëw daal di dindi nit ki ci réer googa dindi nit ki ci mooy yàlla yooye dindi ko ca bokkaale yooye dindi ko ca bidaa yooye teg ko ci yoon woo xam ne lam koy jural ëllëg mooy lan mooy borom bi tabaraka wa taala gërëm ko yóbbu ko ca àjjana ya gën a kawe mu doo nekk ci xéewal goo xam ne du jeex ba faw day continuer ba faw
wallahi ki nga xam ne moo taxawee jëf ji kooka xettali na nit ki xettali gu réeréeréeri moo tax kan mooy xam xettali googu fan la toll dëgg-dëgg mooy ka faatu bay mos mbugal ma kooku mooy xam walooru xam-xam kooku moo naan ay lii ak a neexoon ma xamoon ko ak a neexoon am ku nekkoon sama wet di ma tegtal li yàlla bëgg di ma soriloo li yàlla bañ di ma jàngal kon de lii man tàbbi tey duma ci tàbbi waaye nag ka faatuugul moom man naa bañ a xamagun walóor wi dëgg waaye ka faatu te yàlla nattoo ko bañ koy mbugal kooku mooy xam walóoru xam-xam ndaka lay xettalee nit ka koy xam dëgg it mooy ka topp xam-xam ba faatu borom bi tabaraka wa taala di ko teral mu gis xeetu teraanga yu rëy yooyu nga xam ne xel munta xalaat ba àgg ca mu fàttali ko lan moo ko jural lii mooy xam-xam ba mu doon dégg nangu woon koo topp booba lay door a xam ne ndekete xam-xam dara ëpp ko solo moo tax yàlla waxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dolli ma alal ñëw ko dolli ma nguur lenn rek la ko wax ne ko nag ko ñaan mu dolli ko mooy xam-xam wa qul rabbi zidni ilman kon yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala xettali jaam yàlla yi na doon sa mécc na doon loo xam ne moom moo lay tax teree nelaw lépp képp koo mën a xettali ci jaamu yàlla yi bu ko di yeexe mbokk yi nañ xam ne iblis lenn rek mooy objectif am moom mooy mu dugal jaam yàlla yi sawara dugal leen ci mbugalam fan la koy jaare ci ñett yi may bëgg a tudd fexe ba dugal leen ci ak kéefër wala bokkaale wala mu dugal leen ci ay moy yàlla wala mu dugal leen ci bidaa ñetti point yooyu rek moom la mën a jaare jaam bi ndaka la koy defee mooy fexe ba tourner tur yi soppi ko bokkaale gi mu wutal koy tur bidaa gi mu rafetal ko mooy yàlla yi mu fexe ba wayefal ko ci bëti nit ñi wanne leen moom du dara àdduna bee ko laaj foo jaar nga fecc foo jaar nga musique foo jaar nga njaaloo mën ta ñàkk bu dee jigéen gi mu ne ko foo jaar nga sol col gu bon boo ko deful kon doo jar doo am borom kër noonu na leen di gurguree ba dugal leen ci la yàlla bañ bu ko defee yàlla mere leen bu ëllëgee mu mbugal leen ci yow ma ñëw nag fas yéene leen a xeetli ba dox seen digganteeg seytaane ak i pexeem ba delloo leen ndànk ci yoonu yàlla ba nga xam ne la yàlla bëgg rek muy wéetal yàlla topp alquran ak sunna bàyyi lépp luy bidaa bàyyi lépp luy mooy yàlla nga tegaat leen ci yoon woo wallahi def nga xettali gu rëy rëy dimbali nga jaam yàlla yi loolee ngay def de bu dee ne jëmmi borom bi tabaraka wa taala rek tax nga koy def maanaam ngistal taxul bëgg nit ñi tagg la ci taxul bëgg nit ñi yëkkati la ci taxul waaye ngërëmal yàlla rek a tax ngay def kooka day pour nga am ngërëmal yàlla dëgg-dëgg aka lay yomb yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا